عليكم. السلام عليكم. السلام عليكم. سواء كان. فين يلدر؟ شيخ مامغم سماني جاي سماركي جاي إدلنا لين توفيق. إسمع. بروزوا أي جاي ديجي ديكو جا فوق نان أي إيطاليا أي إسبانيا أي مي بروزوا يا عيني بروزوا كم بروز إيه سوبي لا يسون يعني بروزوا يا عيني بروزوا أي جاي ديسون خلا بروزوا خلا بروزوا تاني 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 Je suis venu à la maison. Est-ce que ambulance maintenant? Wow. Mbok yi ñi ngi am contentement ak mbekté mu yaatu di dajanté nak yeen ci sen émission bu bess bi ñu wowe référence. Alors référence nak émission la bo xamantene bi dafa wara dem di geustu nit ñi nga xamantene bi ñoy ay référence ngir permettre suñu ndaw yi tay mëna am fuñu jàngaté. Société bo gis, entreprise bo gis, mbolo mo gis soxla nañ ci am référence ñu sukkandiku ñun nak alhamdullilah fi ci Sénégal yalla may nañu ay référence ñu mëna sétane alors tay nak ñu ci am invité bu mag bo xamanteni mom lañ wara dox dem sétiko ngir jakarlo mom émission bëss bi Touba Tawfik ak GTI ñoo leen may seen émission bi di référence si rek contane rek xam nga man Touba Tawfik dama fi bok ndax sama frère Mam Tierno mu nit ku bax di borom ngorok teranga bima fi ñëwé and ak Djibi Sow sama rak ci dëkk bi kérok moma téru hôtel ba mu nit ku bax soxnam aussi bax trop famille bi bax vraiment wa Touba Tawfik yépp bax bima ñëwaaté taxi la dal awma sax jot deug la mais ñamé wuma ñëw fi ba ñibi té jaaruma fi ñaanal ko jaaruma fi sersi place bi ndax nak aduna mom séx jam ak tarang rek mom solo té Touba Tawfik tay dépassé na Sénégal mais tay suñu fierté la ndax buma fi ñëw ma ngi fi fekk ghanéen yi di fi fekk nigérien yi donc afrique ñepp ngi fi dajé ivoirien yi kon ça veut dire que Mam Tierno jambar la kon yalla na yalla yok sutura ci yok xéewal gi vraiment istanbul dal sante yalla dal ndax ñi fi nek ñepp dañu bax ma ngi leen di ziar wa Touba Tawfik di leen ñaanal ñun dañu am mbékté ak contentement bu reuy tay di dakarlo ak yeen di jakarlo ak yeen ak ben jambaru fak teud bi kenn la ci diaspora bi fété turki nekutul rek nit ko xamanteni bi ci jom dañ koy présenter ci ngor lañ koy présenter danañ leen wax lu muy liggéey ak ku mu doon ndax xam nga ADP moy chaîne bi nga xamanteni bi fep fu diaspora nek te am jom te am ful am fayda di liggéey di daan doole ngir servir Sénégal nek ambassadeur bi nekul ci bureau way nek ci télé bi koku lañ soxla ñun koku fu muñu nek na dañuy dem tok waxtaan ak mom serigne ma ngi lay ziaré wa lamine ñu ngi lay ziar di la nuyu di nuyu wa ADP pro len di nuyu len ziar bu baax baax wa di nuyu tamit sama grand frère Djibi Sow borom global ñu koy nuyu xamna buñu demé ba ci biir dinañ gëna yaatal ñu ñew pour nuyu rek inshallah di la delu ak question yi jërëjëf inshallah ñu bëggoon nga wax ñu yaay kan wa Mam Tierno la koy wax Mam Tierno juddo Lambay wa magé fa yaro fa dem Dakar nek di daan suñu doole wa ba tay ba ci fi dal serigne bi fofu lama wacce di ñewé ma and ak sama yaay ñu dem fa mu wax ko ni mu démé mu ñaanal ma ba paré né ma wacce na ko gis ni ki tay du tul yelwan ci ndigal la démé ba lolu fekk ko ca amana tay sant yalla ci la déparé fofu nak di bay di yelwanatuma bu ma ñewé rek damay continuer rek dem jubali dem jangi dem jangi ni ñene nak bi nga tay juggé tamit bi ngay ñew ci Dakar lan mo la taxal ñu ñew Dakar wa bima fa demé ba war fa jigé bobu sama papa dafa genn aduna ñi koy ñaanal sun borom xare ko ci aljana amin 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 wa ñun tamit ñu xol situation nim demé ñun tamit jog warna pour ñu dem dem ji ma taxaw ji nak wajuri wa
bañ ko defé tamit taxul ñu xey rek bayyi dañoo démat ba ci sëriñ ba and ak sama waajur ñu dem ba mom ma talal ko sama loxo ñaan ne ko dama bëgg nga ñaanal ma dama bëgg dem téralé sama waajur ndax jotna té gis na situation té bëgg na ko taxaw suma déggé li ngay wax ya ngay wax ci am kilifa ak respecté ki la jangal alcorane waaw waaw lu am solo la lool mom wax dëgg ci yalla dafa bok ci valeur doom adama mu am kilifa bok ci valeur doom adama wala bok ci valeur sénégalais sax nga am cieur bo jox nit bo gisé tay ñi xagn ñi ngagn daara yi di ñagn yenn sëriñu daara yi wala nga dégg yenn sëriñu daara yi def ñombe nan nga koy dundé yow mu jaar daara non lool mom wax dëgg ci yalla xana kenn ku ci nekk mais ñi ñi nekk ci lu baax di jàngalé ba tay ji ñu nga fa heure bo leen fëggé ñi nga fa wa di sakku ci ñom tamit ñaan kep kuy tuddu baatu la ilaha illallah ci gemel bi angay sakku ñaan sama jëm ju tay est ce que yow ñi nga xamantene dañuy wax naan daara li wala daara la yow est ce que d'accord ni ci daara am daara la daara jàngalé daara si jàngalé daara tay ji man naane lu baax mo defal société musu ñoo gis daara ji grève nañ dede musu ñoo gis wa daara ji ñoron marché de mom musu ah musu am ci non la kon na sams nañ yalla tay gis nañ ay référence yu bari yo xamanteni dañ nan yor pot tan yalwaan dem ba mujju doon millionnaire wala bok sax milliardaire di yor gis ni ñu kep ko xamanteni bi jaar nga daara te tay nga dem bu ouf sa keur ñu leen di sant di leen gërëm di siaré aussi serigne daara yépp comme niñ ko waxé di sako ci yeen ñaan ayo legi nañ ñu dugg Dakar dugg ci business bi nga duggé Dakar ñu dalal la sa grand frère nga fekk fa sa nit mu dalal la grand xey fajar nga né di liggéey lool la bëgg ñu yowal nak waaw sama grand frère moy ki nga xamantene sama yaay moko yar moy Khadim Ndaw ñu koy nuyu de passage waaw ma ngi koy nuyu de passage wa danaka li nekk ci man lepp 100% bi yépp moko def ci man ndaysan ndax dama doon xey buñ xeye 5h mu fëgg ma jëm 5h du matin 5h du matin mo fëgg ma jëm ne ma jugal julli ma joggé ñu julli ba paré mu ne wa ñu dem ñu andando dem buñ démé lima démé ci lima dem ñu andando dem buñ démé lima démé ci lima départ may départ ci 1200 ngéné 1200 francs est-ce que jënd sama tir dans pat brosse occupongul yoy la jël def ci samay loxo ni té di dugg ci bir auto yi bir pompe ya wa fla départ nek ci ba ben instant mu ne ma kay ndax gis na né sa liggéey bi mi ngi am avancement ambulance 1200 nga ko déparé est ce que ambulance metti na wa amila lu ko gëna metti jogu fi fa metti da nga dox yow lu mat 1 heure de temps wala 10 minutes way may xey di dox suba bongon han suba bongon moy xey di ko dox 5h du matin nga dan tambalé liggéey 5h du matin benen nga la wacc 6h lay wacc ci ngone ah way te ben yoon duma ko tok damay continuer ko len ëpp jom gëru duma ko man wa légui nak biñu jigé ci lool biñu démé ba def lool ba paré nak mom nak après ci lañ na ma ngi fi jaaré di nuyu ambulance yépp képp ku jaar ci marché ambulance ñu lay jaaré di la nuyu ñu jaaré borom jom ngeen jaaré ngeen jëm ñu dem wa légui biñu paré fofu nak ci lañ wël bëtiko mu né ma légui comme motit bi nga nekk ni commencé le sens jënd caisse ma jënd caisse dem jëli ben carton ñu dag ko kolé ko bam deuguer ñu commencé ma yok ci ay diw bop ak ay ab bagage sew ay peñé ak yoy yépp ma jël ko yok ko ci ci nonu nak lañ démé tout temps nak ak bolé ciék wajuri luñu am rek dañ koy yobbu ci wajuri ndéssan wa ba ni ñu toll ñi ngi sant yalla da naka musuñu tok mu xalaat wér wo xamanteni ji wati ñu fa ay saaku ci wala ñu ci fa diw leen alhamdullilah waaw ngir taxaw waaj lolo len taxawna ñew Dakar tamit lolo mo taxaw jox lolo mo len taxawna jox waaw lolo tamit bi ni ci yalla dimile chaque jour ci lañ nek diko def biñu démé tamit ba jugé fofu non ñu démat ba pompier commencé di am problème ma tégalat fa ki wi commencé wat dindat samay bagage di yeneeni bagage yo xamanteni ji ay téléphone ak yoyu amul batiku nak commencé genn di dem ngor wakam di yof bi jogeti fofu di ñew di wacc descente ponti salle de vente sandaga digeenta yoy nonu ma digoli est ce buñ démé tamit ba jogé fofu nonu ma ngi nuyu sama père bo xamantene pa jaw lañ koy wax salle de vente ndaysan wa ndax buñ démé fofu mom mo daan dem amérique ñew ñewé wacc ay conteneur dina ko jaay li démé ni montre lañ doon jaay
ak li nga xamantene téléphone distance distance waaw yoy waaw non yoy tamit lañ doon jaay bu ñuko jaay ñu duggal ci suñu sac waaw wër diko ambila bima démé tamit ba gis fi ñu nekk non ma dem ba ben instant sama ben xarit ma ngi koy nuyu a passage mom tamit mi ngi Espagne ni Espagne Seigne Modou Diop lañ koy wax waaw mom tamit mëna ma boy yow nit ko am jom nga dama bëgg nga ñëw fi ni da ci table tek di liggéey ko ñep fofu la ko déparé ma dem daj sama table xey tek gaay dima xolande te jamono joju mangi muy sandega muy salle de vente waaw te jamono joju mangi don def karaté comme sama grand frère ma lon wax xamay xalé bu ndaw ba nima yoré ceinture noire yépp ño don and biñ démé nak mom nak ma commencé ñëw fofu ñu né ah gan gi dem mom ñimé ñuko mais lu démé ni affaire manaleen man liggéey rek moma ñor ñewuma pour jappante ñewuma pour xex ñewuma pour len liggéey dong la fi deug la ci la ndaysan Seigne Modou momu taxaw ma nak jappalé ma ci bu baax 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 ba ma daaj ci sama table tek fofu la déparé ba mu jigi pa bi lu mu andi ci bagage ñu taxaw jënduk muy man mom ak dem ci Yalla suñu ben xarit ñu wax mo ndaw ndaysan Yalla nak Yalla yéro ñoo daan ramper fofu bi Yalla défé tamit ñu nek fofu non di ci ramper ba gis né commencé danaka amere xawa do war dafa do ngana alo sirou sen manam aduna ni ñu nexe li ñu jek manam du ci sensé bobu manam dañu demal ba mu jigi non liggey bi ñi liggey mëng ngeen ci lenen dal ngeen ci yokute dal yokute ni ñu ci doon am mais danaka doomu adama yi xam nga tam ñi ñi bayyi ñu dara waaw fofu la nit ñi commencé di andi ba man na la ndaysan o dal fof dal nañ dal legui nak ci nonu ci fa duggé turki turki bi ni mu ci déme wa duggu turki bi sam ben xarit buñu wax mod fay momo wo par appel vidéo won ma ben nar muy wax ak man mais limuy wax ak man xawmako mais mod fay ci la ma léral néma dama bëgg nga def ben ki ndax ki ni dafa bëgg da xam nga dara ci montre te dafa bëgg ko mu liggéeyal ci montre ci walu montre mune mom na def mo sama moye bop ba ñew légui mané ko man tamit liggéey la ci mbëgg la liggéey place bi mi ngi fi waaw na légui place bi duma ko def nen ma jël sama jarbaat tek fa après man ci la dag bi ñew dima ñewé tamit ma commencé nek ak mom bima ñëwé nek ak mom lu ma jëkë essay ben montre la jëkë tek na montre bi la bëgg bu féké ndax man nga ko défar ubé da di jël montre bi tek ci table jël ben paaka jox ma pour bima koy tuddé mané ko lu dess mu né montre bi dal dafa yaq boko défaré ma xamné xam nga bu féké défaro ko nak ma xamné mon mané ko oké ma jël montre bi né ko paaka nga ma jox pour ma tijiko joxoma tournage pour ma tijiko lepp sama loxo kesse la koy tijé mané ma mané ko wa ma tijji montre bi ci samay loxo tek détaché ko tas montre bi yépp igiw vraiment toar ak lepp ma tas derrière lepp bam tas lepp mané ko c'est bon mané wa mané ko ma monter mané ma monter tek mi ngi jël téléphone di ma vidéo no ma jël montre bi commencé jël tek monter ba montre bi tek matul la wax une minute 10 minutes du mat non ban 10 minutes 2 minutes di matul wa barkal quran la lay wax fo jangé montre fof la salle de vente la ko jangé est ce que té lima ci xam yalla xam na ni gaay lañu xarañ nga biñu défaré mom bima défaré montre ba paré dafa jël ki bi tas ko dako partager ay quelques vidéo bi ligé vidéo bi waaw légui nak manam turki gep di mo alhamdulillah waaw ci montre bi ma défar non waaw ñu né nit ku ñul xam nga bobu ñu tamuñu gis nit ñu né nit ku ñul légui mo ñew fi di défar montre ku xam montre ñu tass vidéo bi bima démé ba lié mom après ma tok ñu jël sama numéro di ma wo ñenen ku ma wo nak dama koy jox direct waaji waaw ndéssa wa né ko wéli mëna mané ko di wo nam dañé dafa bëgg liggéey ak man ndéssa awma ci lumay nebbal amolo ci nebbante mo franc ak mo waaw min defé lol tamit ñom ñu mujj di ma joxe heure comme 6h la wacc ci ville ñu né légui bu 6h jotté légui bu 9h yow nga ñëw ci man def ben une heure temps dem ci ké def ben une heure temps dem ci ké def ben une heure temps mané lol duma arrange waaw ndax yaram la té da fay am lu muy laaj ko nopp waaw deug la té liggéey bobu dafa laaj ko centré wu bu baax baax bien sûr biñ defé non ba ci yag sa man tamit mané mé xaar
man li nek na ci luma topi pour def ko muy lan jaay miere mo sama ben dom bay nako tijil ma place nako xolama place fum nek ma tijiko ndax lol bokku na ci lo xamantene dango beug ma beug ndeg la ci la deme wor ben place dadi gis ko parcel wax mako nama tijina place nama place ngi ni ma laaj ñu joxe ma joxe ko joxe lepp commencé taxaw ci place de taxaw ci place ko fa tegon sama sama dom bay mo fa nek ndeysan mo fa nek ba legi bi fa nekke tamit ba wolbeutiku sama do sama jarbat muy ki ñaan assane jay wa muy assane shop quoi mo nek ci place yu magi fam dol mo géré lo lepp ndeysan wa mom nak après ci level bu diko ñofu nek tout tank bu ndaw mom tamit ñu tek ko ci yoon ma sha Allah yi xamantene bi bo place ba ngay dox Senegal ba fara yaangi Turki bobu di daal la jere jeuf legi fofu nak ñima doon liggéey damay liggéey bu 6h joté naari dama leen di def commande buma leen defé commande legi envoyer leen envoyer ko ko bu 6h joté rek damay joggé fofu rek dem départ dem jëli bagage ñew andi tek cargo bi dem yone cargo bi mu dem ndessan bima demé né bay liggéey ci méthode bobu non dem ba ben essence man limay gagné ci sama bagage gagné mako ci place bi may liggéey mais téwul ngor moma fa baye moma fa baye deug la manato ndax nit ku bax deug la ndessan muy wili ndessan kon nak nanga dal ñu milliard sene ciok salam wer dim dé ben swan cindi paris day sene ciok salam wer dim cindi bitane télévision war burda dé ben cindi télévision la reconnaissance yaane talismay itin yaane sama itin ben sene ciok so yaram ilu yabe anadan salam soyle mirhan anne hanam hepsine salam soyle yabe ce secret de ma vie ndem ndessan waaw mom lolou lolou rafet la mo lay wone senegalais nek na ko xamanteni dafa xarañ ci lepp lu muntu doon dekk bo muntu doon bo fa deme bo laké sa lak di nga gis doom senegalais bu la tontu li nak firna la ndax laku turk ku ne xamne ne yombul waaw te bo dege sama waji nim ko waxe xamne lu wer la wax jerejeuf ko ni ngi nuyu wa turk yeb bu ni jambar yoy fa nek donc tay bu ñewé ci turk tay ñu dem tay ba nga ba tay ma sha Allah place yi taxaw tay nga nek fierté ci kep kuy senegalais nek turki wala bok nek fep sax ci aduna parce que man damay wax ne senegalais bo gis muy dan dolem dem ba am créer un emploi di jël ay nit di leen fay ñu liggéey di dan dolé di am lu yobbu seen kër man damay japp ni bëgg nga ci référence tay lan nga mu mëna wax ci li nga xamantene bi tay moy seen debet ak lan senegal ni ñu doxé tay nak ñu gisé jeunesse senegal tay actuellement wa ci turki lay départ rek ci ñi ma nekkal fofu non senegalais yi nek fofu non ñu jambaré ndessane barke alcorane ñu jambaré ñu mëna taxaw nit ñu mëna jappalanté wa muy xalé ba ci mag nak man dama leen di sante di leen gëreum tay bu mu malé ni tamit ñom la ndessane ñoma jappalé ñoma taxaw fa la sa place nek ci turki ban dëkk mi ngi Istanbul mi ngi Istanbul wa Bayazit Bayazit wa fofu kon nak senegalais bu ci dama ci turki na nga jibalu Bayazit dem setti sama waji place am Touba Tawfikh bo demé Touba Tawfikh nga laté serigne yaakaar naane duñ ko gis facilement ndax senegalais yi wër bitigi mak bari wul tay bu re senegal xal la place nek amna ben client yi fu xam bëgg fa amna ben côté buma ci wit moy ci digënté moy nar bi ma doon liggé moy wélé bima démé ba wara dem senegal dama ko tagu nako damay dem senegal mais buma ñëw dama bëgg dem défé sama yëf bop muna ma ah lool de mom lu bax la mané ko nak man sant na la gërem na la nit ku bax la nak mais buma démé damay dem ñëw liggéey sama bop muna ma kon baxna bima démé ba ñëw mu yëg né ñëwna mu jigé place am ñew ba sama kër setti ma ndessane dama dama ñew dila encourager dila setti dila ñaanal ndessane te xamna nit ku bax nga ndessane nit ku deggu nga nit ku nungo liggey nga sante ma fofu gërem ma ndessane wa ndax bobu dafa ma doon jëflante ak mom danaka bo moy bu ñu nekk ñaata at nga liggey na ma ak mom 7 ans ah oui quand même 7 ans yo xamantene danaka nit doon na joggé europe xam ma fa ñew fekk ma fa dama xana yor nga ay milliards fi nekk ni ndessane ndax yaago gu ñu yaago té ngor dima fa baye ak mom nak ndessal waji ngor mom fa téen quoi deug la fa nek nit ku bax quoi wa légui nak lolu bimu amé après nak la wul ba digu nak bima déné ñew mané nak xaar bima fa joggé
togna ben 3 mois yo xamantene turki damay tedd rek buma xé xey suba tel sol sama dal fune ma dugg fa metro ma dugg fa lepp di trouver lan la waral liggéey ci dekk bi lan la wara mëna investir ci dekk bi dama démé nak ba trouver xol ba ci yag sama né mais pourquoi nit ñi ñëw fi di soxla par ben yéré tay ñi gis ben model mu am ñi gis ci série mënu ñu ci am ben bi pourquoi man mënuma leen imposé ci jifi boutique di leen jaay ben deug deug la mané non li warna mëna nek sam ben xarit tamit ada ma ngoy nuyu apassage ci Sénégal dem na fa mom turki la nek après ci la ma wëlbatiko né ma amna place bu ñu nek sen centre bi fofu non ma jël place bi bima ko jëlé bima commencé dem jëndi bagage ba ñew tek amna sax yeen quelques nit doon ma wax na ma est ce li ngay def woor na ndax nar yi dañu doy war bobu amul ben africain amul kenn ko xamanteni ci gina place non non kenn xalatuko fon man tamit bima ko tijé ma sha Allah yalla def tamit muy dem may ñaana tamit ñi nga xamanteni ji ñom ñoko fa tijji tamit ndax ñoo bokku liggéey bi ñeena bokku liggéey ñun ñepp ñoo bokku lén lu ñu bëgg ku ci nekk liggéey dang koy liggéey dangay def pour sa njabot ak sa waaj deug la kon tay bëgg bama ci am bobu lañ ci am ñoom deug kon man tay ji damay ñaanal képp ko xamantene yaangi Istanbul yaangi Turki ci jifa place ma nglay ñaanal suñu borom yokko ko may la wër te samula waaw jërëjëf loolu jërëjëf bëpp mudu bu fa nek ma nglay ñaanal suñu borom defal la jamm ba la nga fa wut ci suñu borom may la ko ci barki yonentu bi amin way waaw li moy labiru immigré li moy labiru tukkat moy def bala moy lek jox wa kërëm ñu lek tukki kat moy def lum am jox ko njabotam tukki kat moy def kum gis def la na bopam tay mural suni bakar yaay ge ju yermande serin saliwo ba tawfiqu jam nyange touba tawfiq ensemble ni ñoy liggéey bu am solo pile waw leen gore way wa mais touba tawfiq mom tawfiq rek sama gaay di la ñew ci boutique mam tierno borom Touba Tawfiq teranga yi bari na ma sha Allah Senegal fu ñu mënu joggé ci aduna gaay bu ñu ñëw Istanbul mo duggal Touba Tawfiq téré jaajëf di tijana gi lepp lu jëm ci yéri jigen mo xam rob la oh body jil bepp façon yéri jigen dal bu ngeen ité wo amna filé yow bokk mi yow mi nga xamanteni da nga bëgg en gros wala détail ñi dal ñuy dëgg kër gi xewal bokk yi daw ci len gaaw fo mo ni nekk ci aduna bi mo ni lako jaay ni lako bu ci sa gëna té do ci am ben ciono wala ben jafeñ bokk yi nénalé né Touba Tawfiq dal muy dëgg Tawfiq di len fatali nak amna benen boutique bo xamanteni yéré goor rek lay jaay képp ku bëgg yéré goor yu mucc ayb ak bép façon yéré bu mu moni doon taw ci len gaaw bokk yeen ni jaay wala bokk yeen ni nga xamanteni da ngeen ni sañsé bëgg sañsé lu rafet képp ku ñew fi li nga xamanteni modi Touba Tawfiq dal wala nga wote ci numéro yile dal sa mbékté dana dal di ñew sa naqar dal di lay dëdd wo len kori way yëmu ñu fofu le ba tay am li nga xamanteni modi boutique buy jaay dalu goor ak dalu jigen ak bép façon dal bu mu moni doon ay dal yu rafet yu original nak yu mucc ayb machallah bokk neena len dal Touba Tawfiq dal askan bi dongo ko taxo jog ngir lan sen bekte ak sen yakare dal di fojj ci anam bu am solo Touba Tawfiq ensemble nek fi li nga xamanteni modi turki askan ni rek ko taxo jog bokk nañ len andando daw seti ñile way wala ñu jokk ak ñom ci numéro yile bu tay jile mu ngeena jokk ak mom Facebook Mam Tierno wala Instagram nak di Mokhtar jokko len gaaw ak Mam Tierno bile mu ngeena jokk ak mom tamit bu tay jile ci numéro bile ak ci WhatsApp bile bokk nañ len jokko gaaw ci numéro yile 0090 537 863 38 25 0090 545 416 94 13 bokk mu ngi non nañ len ande do seti ñile dal di ay xalé yu yaru nak mën seen liggéey lool ma sha Allah bo ex sé dañu le terru tatagal dal di fal seen yaqare ci anam bu mucc ay anam bu am tay mën nañu xam ngir suñu mbokk téléspectateur yi ñi sétane xam fan la Touba Tawfiq nek ci Sénégal wa Touba Tawfiq li nga xamantene mom la jëkëti bi moy bu mag bi bobu parcelle arsenal la nekké ci ginnaw police bi 22 en face 21 en face 21 wa moy bu jëk bi jëk bi wa benen bi ci top mi ngi liberté 6
ci ginnaw ono bi ci ginnaw ono waaw comme symphonie kuko xam waaw man ak symphonie no jakarlo enfa momi Touba Tawfik la bobu Touba Tawfik la mom tamit musique ok waaw te comme niñ ko tijé fofu tamit li suñu tank fi tamit ak suñu grand frère muy Djibi Sow wala ba ci non lañ ko bëgg tijé tamit fi ni ci dëkk bi ci Suisse fi ci Suisse jërëjëf waaw kon nak waaw su bëgg yaatal Suisse ak Paris yépp ñu tijé ko yaatal fa waaw non lañ ko nañ lañ ko bëgg ci mangok yalla nako suñu borom def ñu gëné ñu nekk seen djiblaay ñun yépp ñu féké ko ah di ñaanal képp ko xamantene immigré nga yaang ci biti ñu lay ñaanal waye nit di ñaanal ñu nekk ci biir rewma di daan seen doole di lañ jox mbokk yu dig dañe mais bala bobu dama lay bayyi nga tagato ak téléspectateur yi ak aussi xaar bi ak sa mbokk yi waaw comme sama xaar bi ak sama mbokk yi ma ngi nuyu ñepp di sante ñepp di gërëm ñepp di sante di gërëm ci ma fi taxate moy global danaka tay ji challenge ci biñ def muy lu am solo deug la tay ji Touba Tawfik am djego yum ci dox mo suñu tay way fi tay manam muy xalal expo bi ñu waxale ci xalal bi diko nuyu diko gërëm ndessam di xamne Touba Tawfik da ko jaral lu ne ndessam da ci nu ngo son sire moy ka bo gisé sire moy sama xarit sama doom lay sama lepp ndessam moy équipe bi mom ñoo ñoo mo zéro équipe bi ndessam bo xolé tay ji man naane mom meuna jog dem nek ci all bi trace mo ndessam wa xamne gëram tamit ñi nga xamantene moy Babacar mom tamit ci ñi sant Touba Tawfik ci la bok moy magu xalé mom tamit di gëram awa samarak ndessam di gëram pap équipe bi pam ngom ñi ngoy gërëm ndessam wa di gërëm tamit Mamadou ndessam di gërëm Fallou Sen di gërëm Fallou Gueye ak Gabi ñi ngoy gërëm ndessam wa di gërëm wa Touba Tawfik yépp ndessam wa ñi ngi leen di sante di leen gërëm di woné na dal wax deug Yalla sen taxaway dama ko rafetlu ndessam ndax ay xalé lañu jambaré ndessam te barké Alcorane Karim buru bu Touba Tawfik xuma la leneen de mais ku ci tux rek amu ci ndessam kon lolu sante yalla sante yalla ku ci tux rek la la xamu ci kon lolu dañ koy sante suñu borom deug la xala yu jambaré li ma leen di ñaanal nak moy yalla na leen suñu borom defal ba fepp fo xamantene Touba Tawfik amna fi ñu am lu ko raw ci barki yonent bi ndessal amin way borom di sante vraiment ñepp di leen wax ne leen Afrique Business Pro ñi AB Pro ñi ngi leen jox dig dajé ci benen émission di wax aussi né képp ku nekk diaspora bi yeb business na ngeen ñëw jégé siñu mën ngeen ñëw contact ñu ñëw dafa jëm émission té it ngeen sponsoriser suñu émission di ñu jappalé ci liggéey bi ndax door liggéey dafa metti waye nak bu ñu jappé rek bu soobé yalla da ngay xamné diaspora bi kat amna lo xamantene bi du ñëw kenn jëre ngeen def très prochainement fofé ci Turquie ci Halal Expo bi nak buñ fa ñëwé da nañ passer 3 jours ci foire bi bien sûr mais bu foire bi jéxé nak da nañ dugg xol nak yeneen immigré yu nek fofu ci Turquie fa na wa Turquie préparé len ngeen xamnu ñu ngi leen di talal suñu loxo di leen wax leen ñeen ñal am gan té yeen ñepp nak ñu ngi leen jox bu dajé nak ci Halal Expo bi té nak bu jogé ci Halal Expo ñu ngi leen jox bu dajé ci nit fofu ci bata ba ci défilé de monde même nga xamné styliste yu mag yépp ñu waaj di waaj ñew way kat yu mag yi nana ni koku li pap jëf ñu waaj ñew koku ci nit di Jaman Express di xalé bi xew ci jamono mom ñu ngi ñew ak ñeneen ak ñeneen parce que amna ay invité surprise jërë ngeen jëf mbokk yi content na jaa jaa sama sëriñ content na ok grand jaa jëf way.